Chatunet.net nak daal di ñëw ci app vidéo bo xamné depuis 5 mi ngi circuler li nga xamné mom mo nekk ci internet bi bobu le vidéo nak muy wone li nga xamné mom mo nekk interpellation arrestation ki nga xamné mom mo nekk Assane Diouf fofu nonu ci autoroute bi gannaaw ba nga xamné jël na app téléphone am né day photo day mais aussi day def li nga xamné mom mo nekk app vidéo ci lako app policier daal di interpeller ñom ñaar seen bop ñu daal di sekkante li nga xamné mo nekk ay cadeau ñangas nak daal di génn ci li nga xamné mom mo nekk ay gemmañu Assane Diouf jëmele ci policier bi lolou waral nak ñu daat koy tek loxo mom Assane Diouf dañuy and ak régie ñu sétane yoy élément te ñëwaat ci plateau bi am ñoko gissando vidéo baangi nonu mu nek ay cadeau yo xamné ki nga xamné mom mo nek Assane Diouf sekk nako ben agent de la police donc mu nek ay cadeau yo xamné ayu ñagas la ci anglais nak lañ koy dégg mu daat koy wax diko wax lu melni tejeul sa gemmeñ lool nak ñu bëri ñi ngi jott né mën nako sax dem bañ ñi koy poursuivre ci li nga xamné mom mo nek outrage à un agent dans l'exercice de ses fonctions lool nak nek lo xamné mën nañ ko topé ki nga xamné mom mo nek Assane Diouf ganna ba nga xamé né tek nañ ko loxo ba mu amé ak altercation ak ben agent de la police ci fi nga xamné mom mo nek autoroute bi lolou nékkone ap information bo xamné wa actunet.net ñu ci doon ñew ñu juggé fi nga xamné mom mo nek actunet.net dugu dakaractu.com dakaractu.com nak ñew ci grève de la faim bi nga xamné ay pro Khalifa Sall lu tambalé nañ ko tay gannaaw ba nga xamé né amalon nañu tay ap marché fi nga xamné mom mo nek buntu rebeus pour demander li nga xamné mom mo nek libération Khalifa Sall dañu jall nak ci li nga xamné mom mo nek deuxième plan d'action bi mu nek jeune yi nga xamné ndaw yi nga xamné ñom ñoo bokku ci anko taxaw Sénégal donc di sotal ki nga xamne mom mo nek Khalifa Sall tay nak ñom ñoo dajalo ci siège manko taxaw Sénégal bi nek ci deux voies sacré cœur yi fasséné tambali li nga xamne mom mo nek ap grève xifal bobu lek grève xifal nak ñom ci sen cadeau amul ap day wëy ba kéro rek ñu dal leen jox li nga xamne mom mo nek satisfaction manam libéré ki nga xamne mom mo nek Khalifa Sall ndax loolu lañuy sakku depuis lors gannaaw ba nga xamé né def na juroom benn wéru kasso fi nga xamne mom mo nek rebeus limu ndaw yoy nak mi nga tollu ci fukk ak juroom mi andaw yo xamne ñi ngi soutenir ki nga xamne mom mo nek Khalifa Sall tambali bes ni ke tay li nga xamne mom mo nek app grew fi xifal bu amul app gannaaw ba nga xamé ne ñom seen bop amal nañ ak marché niñ ko waxé sank ci ndjel ben bobu actualité nak dakaractu.com mo ci doon dikkat dañuy déssene ba légui fi nga xamne mom mo nek dakaractu.com mom mu ñew ci app situation bo xamne mi ngi koy tuddé situation inédite muy xewé fi nga xamne mom mo nek Touba nek ville centre de Touba ñenti forage nak ñom ñoo tejj ne cap waral nak ap coupure ndox bu metti metti ap ñakum ndox bu metti metti fofu nonu ci la cité religieuse de Touba même ci tabaski gi sax ñu bari bari dañoo dox ay kilomètres pour mëna am li nga xamne mom mo nek lol di ndox mu nek lu am solo ci dundu doomu adam bi donc lol motax nak ñi ngi fessel li nga xamne mom mo nek panu yoy le forage ndax bu ñuy xol fi nga xamne mom mo nek installation bi nekkon daru rahman damat ndamatu ak fi nga xamne mom mo nek daru khudous ak jannatul mahwa yoy le forage yep dañ ne cap dal di taxaw amul ben ndox bo xamne mang cey circuler waral li nga xamne nak mo nek am ñakum ndox bu metti metti fofu nonu ci Touba mu nek lo xamne population bi ci bopam ñi ngi dund ap calvaire bo xamne bu tis la ndax dañuy dox ay kilomètre pour mëna am li nga xamne mom mo nek bobu le ndox ñenn ñi nak ñi ngi fessel ne bo bëgge am pompe ci sa buntu kër il faut nga genn li nga xamne mom mo nek somu 17000 wala 20000 de nos francs pour mëna am li nga xamne mom mo nek pompe bobu mom mo lay permettre nga daal di xëc yoy la ndox lool nak du ñepp ñom ñoko am ñi nga xamne nak amuñu ko it dañuy dox ay kilomètre pour mëna am li nga xamne mom mo nek bobu le ndox donc li nga xamne rek mom moy solution bi moy ñu daal di installer waat li nga xamne mom mo nek ay pompe ay nouvelle pompe pour nit ñepp mëna ressourcer wu ci yoy le pompe ndax dox bi metti na lool ñakum ndox mi aussi metti na lool fofu nonu ci cité religieuse de Touba ñi ngi wax sax ne Dakar bobu le ñakum ndox laal nako ndax
amna yenn ci ay quartier yo xamné amuñu li nga xamné mom mo nek bobu le ndox ndax ab communiqué sax bayé ko na ci li nga xamné mom mo nek SDE pour feussel né dina am yenn gox goxane yo xamné duñu ñakum ndox mais fiñu tollu ni nak li Dakar ak ci point comme done feussel mom mo nek ñakum ndox mi gannaaw ba nga xamé né ay forage du tollu ñenti forage tej nañ fofu nonu ci Touba mu nek la cité religieuse de Touba Dakar ak ci point comme mo ci done ñëwaat. C'était tout pour les actualités du web. Dama leni dello kaddu gi ngeen woyel ak yeneen rubrique.